ma numéro Kandji. waaw jëlee numéro. ma wane sa bopp yor nga loo bind. maa ngi waaw maa ngi sa portable. yow daal fexeel ba. defal jox ma numéro bi rek ah. wat 77. 77. 607. 607. eyi mbaɗa hen moyen 7. moyen 7. waaw moyen 7 o itto hen 17 o moyen 7 o moyen waaw mbaɗa 6. waaw def naa ñaari 6. 7. 7 encore. 07. 16 waaw. mbaɗa 9. 9. 9 e ɗum ɗo 1. 9 e 1. 9 1. 1. ay mooy numéro Kandji. waaw. merci. bàyyi ma rek ma dugg ci làmb ji defante. ah loolu nga bëgg. li nu entraîné xajul ci xale. tey noonu ganaar la noonu bul ñibbi di bul ñibbi di. bàyyi ma ripañ waaye dem dama bëgg a recherche yi ni nga ma ko waxee woon ah. toogal xaalis reer bi rek toogal. ah toogal xaar ko. yow ma nga naa ma wokkal ma sama bopp xoos. xoosal waaw heure entraînement jot na doo jóg dem entraînement bu la fi kaaw fekkee looy wax lu kaaw waxoon na fi mu nekk nii nga yem sa appartement ma yem sama appartement. waaw doo ko appartement moom fii sama appartement la. ah waaw waaw sa bos mi ngi nii. waaw du yaa ma woo nga ne naa ñëw wokkal sa bopp. waaw léegi loolu lan moo si nekk kaaw dem na yoonam kay ñun ñaar ñoo fi nekk kay loolu lan moo si problème bi. ah kaaw dafa mel ni def lay fiire ak man. ah wax non non yéen ne amuñ ala ni séeréer du mën a combattre. combat bee sax. maaleykum salaam. kooku Fatou la de. waaw na ngeen def. ça va na ngeen def ça va bien. c'est qui. soo wala. ça va. na nga def waa xëcc leen 16 yooyu ngeen ñëw. ah merci. yaa ñaan la. waa ko liggéey. mbër da nga def. na ngeen def nag. waaw sant ça va bien. merci. bien bien. yaa ngi ci jàmm. waaw alhamdulilah. ça va yaa ngi ci ko Ça va. kii de entraînement yi de. waaw maa ngi si entraînement yi. maa ngi si non la de entraînement rek. non man aw ma problème yooyu. bu ma xëyee damay dem diini su ma demee diini 7 heures 6 heures 9 heures ma ñëw dem saal su ma demee saal après mu ñëw dem ndekki dem lit semaine su ma demee lit semaine après damay dem kontax après kontax mu ñëw reer bi tëddi quoi. merci entraînement daal lépp loo def rek. xeeb ko quoi na mel ni defoo dara. non y a pas de problème. day baax quoi ñun moom ñu ngi sa ginnaaw quoi. y a pas de problème da ngaa leen a xam. waaw xam naa leen. waaw man de keroog xale fa dafa ñëw sama gàlle. waaw xalifa. fekk waaw. ma sa waa ñu toog di waxtaan. mu am lu mu ñu tegal quoi. waaw. mu ñuy xamal ne ni jabaru Toro daf ko gis quoi. di wax pour ñu jàppale Toro quoi. waaw maa ko wax keroog. xam nga ñu ne ñu rafetlu affaire bi lool. moo war a ànd ak sama copain tey pour ñëw fi quoi. wax nga dëgg. xam nga képp koo xamante ne nii xam nga day yëngu. ci lu mel ni dëkk benn baraag ñu ni dañ koy sa war a jàppale quoi. dëgg la dëgg. xam nga loolu daal moo ñu indi tey. xam nga pour wax la ko quoi. dëgg la def ngeen lu rafet kontaan naa moom. def ngeen lu rafet. sa copain bi sax moom dama ko xaw a xàmme. kii siyaar. non xam naa lu ma dëkk ci koñ bi la rek. est-ce que du verre yi nga takk sax doo ko tekki ma xool. non waaw mi yom nag. ah su ma ko dindee du ma gis dara. dëgg dëgg la kay. mais comme sama waa ji ni mu ko waxee rek. xam nga man tàmmuma sax di xam nga man di dugg ci genre bagage yi mel nii quoi. mais su ma duggee xam nga lu mu nekk benn baraal te say copain moom lu ñu dugg da nga ciy dugg quoi. dëgg la xam nga mais comme sa waay sax xam naa ne amul combat. am naa combat boy am naa combat. bi dañuy combat. non maanaam mii ne boy daxaar si pirotudo mii ne man naa ko boy daxaar la doo dégg boy daxaar. non waxee gisuloo sama combat bi déces. non maanaam bëree goo quoi laa bëgg a wax. bul wax bëree gu mu yow loolu wóorul la da ngay wax bëree gu mu arène kono bëri naa mbapat fuuta damaa toj mbapat fuuta yi soog a ñëw fii. Samba Capaatu maa ko daaneel fuuta. waaw nani si piro a tawanoo ka dégg naa fekk nga ko foofu. fekk naa ko. Demba Sow maa ko daaneel fuuta si mbapat fuuta ak Samba si ak Yaya Gako ak Odo Kari Samba Lacciri ñoom ñëpp maa leen daaneel fuuta si mbapat damaa toj mbapat fuuta soog a ñëw. yow kay mbapat moom daan nga ñëw. arène. ma champion maa ngi déglu maa voilà ngi dama ko toj soog a ñëw si bëri goppe bi. déglu kay. waaw ça va Fama. waaw pour terminer xam nga maa ngi jégalu champion. terminé waaw. waaw léegi xam nga man comme man daal lu may wax maa ngi seen ginnaaw man daal loolu ma soxla foo leen ma mënti wala bu ma tëddee ba xaaju guddi sax ngeen yeewoo xoolal ma jug ànd ak yéen xoolal pour superviser koñ bi du dara dinañ ko téye lenn rek laa am pour lu ma lay xaw a xelal nii quoi champion waaw gis nga route principale bi waaw bu ko di ko jaar bu fa jaar parce que xam nga sax nit ñi dañ fay jaar del teggi waaw del teggi man sax boo moytuwul damay tukk. man waaw baax na si sax boo moytuwul sax sa damay gars yi tukk. ñoo xam chaque jour fi ngay place non non c'est bon c'est bon c'est bon Dañuy waaw tukk. léegi jox leen 10 000 francs. ma jox leen waaw ngeen jëndi ko war ngay sukara waaw demal. xaaral ma jox leen jox leen francs ñu def ko les transports. waaw jël leen 10 000 francs yi. leen ma jox leen paas.
sama tribu la. kaaw ni mu may tëjee ci kër gi noo war a takam nii seen nijaay bi ni may def nii neexuma ci. ah kaaw nag daf laa bëggal lu baax rek nag. man nag di ma tëj si néeg bi nii di ma tëj lekkuma cukkaleen min mu mën a cukkaleen min comme Maodo kilifa. moo yow sama nijaay jàmm rek la bëggal yow xam nga ne moom sa ndam rek la bëgg mu ngi nii sa dënn bi sax commencé naa génn xool lii xoolal lii sa dënn baa ngi nii génn na ah bu ko woon xale jigéen ñi nag. ñoom kay ñoo koy kool waaye xam du ma ko kale jigéen ñi ñoom kay lay romb ñu di ma wax naa ma ay tóoro da ngaa coofee ay tóoro di ma wax loolu. yow xam nga xale jigéen ñi kuy dem la ñuy bañ a gis te xam nañ kuy dem te gis nga sa dënn bi ni mu feese. non man demee dem. te xam nga ne booy Dakar amul dënn bu mel nii man leer na ma ne booy Dakar amul dënn bu mel nii. day su ma ko jàppi. waaw waxuma loolu sax waa yow mës nga booy gis booy Dakar wala nga gis ko fu muy bëree. booy Dakar. man kanji def maa wax booy Dakar rek ma jëli combat bi. waaye yow yaa ngi ci erreur di yow xamoo booy Dakar ku ñuul la wala ku xees la xamoo ndax toll na ni Yékini xamoo ndax dafa ñuul wala dafa gàtt nga jékki-jékki rek jël combat bi nii bu yóbboo nga woo sa staff ñu dem xoolal la ko xam ba xam nan la toll loolu wóorul. wax ngi dégg na parce que. ah kanji def maa jox millions yi rek ma kontaan rek. million jël la combat bi parce que loolu wóorul bu tollee comme Yékini léegi man fan laay. fan la ñu jëm man sax laay wax boog man damay ñàkk sama jëkkër su boobaa di xam nga ni ñuy def woowal sa staff ñoom bukki. déet damay dem fekk léegi ma dem xool ko ñëwaat. looluy dëgg. ma xool xaaral rek mu wàññi jox ma ko mu rek ma dem jox ma ko. dawal seeti ko kat xam nga combat bi jege si na. léegi yow tey. gaawal waaw. booy Sèye wax ko ne ma tegal léwal dossier bi maa ngi ñëw léegi. moom kay loolu moom amul benn problème bu ci am xel ñaar. booy Sèye ne ko teg de.